Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Barthélémy Dias bu ñu ko tëyewul Ousmane Sonko dana déggi dégâts ubbi l'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne meerub Ndakaaru bi di Barthélémy Toye Dias ca page Facebook am fa la toog démb fangaamu fa di tontu ak a yamale meerub Ziguinchor bi di Ousmane Sonko. Barthélémy Dias nee na Ousmane Sonko bu taxawee di wax waxi théâtre ak waxi enregistrement naan dañuy manipuler askan wi ak di leen nelawal di dox ci seenum xel dafay wax lu ko neex rek fii ñëpp xam nañu kan mooy manipulateur bu mag bi ak kan mooy nelawal askan wi ngir bëgg-bëgg boppam. nee na ko it bi ma taxawee di wax naan bu Khalifa Sall doonul candidat ci présidentielle 2024 yi Ousmane Sonko lay jàppale booba fekkagul nga am ay dossier judiciaire yu ñu lëjj ca kanamu yoon. Barthélémy Dias ne Ousmane Sonko su taxawee ne yëgul bi may dox dialogue bi ak da ca wax mi ngi wax lu ko neex ndax yëg na lépp te àndoon na ci mu ne ko yow faloogo déggagoo monsieur le président de la république tàmbalee saaga nit ñi ak di leen menacer que fitnal xanaa kon bés boo jiite réew mi doon président da ngay far wann waa réew mi. Barthélémy Dias ak li mu yàq Ousmane Sonko démb journal Source A li mu ci gis moo di Barthélémy mu gàddoon fitalu Kalashnikovam di ko joxar bi Ousmane Sonko nee na ko def naa ci politique bi fukkeet ak juróom 2005 ba léegi maa ngi ci kenn musuma dégg ci wax ju sew ndax dañu maa yar ba mbiri fait divers mu ne tey bu nit ñi jàppee na coalition Yewwi Askan Wi benn nit la fi nekkal loolee li muy tekki mooy objectif bi ñu taxaw na jóg sensé na libération nañu Barthélémy Dias dal na ci kaw Ousmane Sonko samañ ko bu baax a baax nee na ko kàcc yeeg manipulation yi dafa doy politique gu mënam lëmm man képp loolee du fi am Yewwi Askan Wi ab coalition la du mouvement de soutien kenn te du groupement de soutien kenn Le Quotidien nañu Barthélémy Dias tontu na Ousmane Sonko kurpañ yi jolleete na nee na ko politique pensée unique manipulation ak dëkkee di nelawal askan wekk di kàcc loolee moo fi jeex guerre totale Vox Populi nee nañu moo am ci diggante Barth ak Sonko meerum Ndakaaru bi yàq na musiba président bu parti Pastef bu nuppi nag sambaar ci kaw coalition Yewwi Askan Wi lisi ko nañu Barthélémy Dias bi muy wax démb wax na ba wax loo xam ne ñu bari ci askan yi bëgg nañoo xam lu mu doon ndax nee na jàppale naa fi nit dimbali ko ba defal ko loo xam ne bu ko justice bi yëgoon tey ci cour d'assises laa jëm ki may wax mi ngi may dégg xam na boppam xam na it li may wax ji direct news nee nañu mooy coalition Yewwi Askan Wi tàmbali naa faatu coalition bi ma ngay bëgg a jeex Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñoo ngi dëkk damantey xeef ak tibbantey tànk waxtaan di dialogue gu président Macky Sall woote journal bii di direct news gis na ne moo leen tàmbalee féewale keneen ku yabu lool ci mbojjum Ousmane Sonko di Lat Diop xëye na ko ci xët mu njëkk Vox Populi nee na Ousmane Sonko désobéissance civile gi muy woote bu ñu yeggee le 16 mai mu di bés bi mu war a taxawee tribunal ak Adji Sarr bu boobaa dina doon ci moom obéissance forcée Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse faylu ko ci yéenekaay bi di wax ne Ousmane Sonko ci sànni tàccoom ca la toll guddi yi ñu toll li muy jéem nag mu di bëgg a déstabiliser réew mi Pape Malick Ndour nee na du am na ko teg ci suuf coowal suuf li yëngaloon Ngor l'Observateur xëy na ci dellu si ba dellu ca Ngor di ñu xamal jàmmaarloo ya fa amoon bërki démb ak la mu fa yàq hôtel bii di Ngor jaarama l'Observateur nee nañu ñoo ca gën a dee ndax la ñu ca yàqule kenn xamul nu mu toll fi ñu toll tembe Soleil national nee nañu ak dal amagum na ca Ngor loolee ginnaaw solution bi ci njiit réew mi Macky Sall joxe mu di xaaj juróom benn junni mètre carré yi waral coow li séddale ko diggante askanu Ngor ak gendarmerie li quotidien bind ne bombe bi naroon a kalaate ca Ngor président Macky Sall désamorcé na ko ba moo fa indi jàmm bés bi le jour ne ko jàmm amagu fa la am ca Ngor jamono ji jàmmi jëm jëmoor la ndax terrain bi waral coow li toll ci 6387 mètres carrés exactement jeunes Ngor yi nee nañu duñu nangu kenn di ko xaaj baa ñu leen koy séddale ak kenn yéenekaay bi dolli ci di ñu yeggi mesures yu bari yi état bi jël ngir régler coow li Vox Populi nañu bu ñu régler coowal suuf loolee jolli ca Ngor ba jur fa fitna judul jeex nañu jàll ca Géejawaay ndax ca foofeet nañu fa caxat-caxatee bande de filao yi bu ñu ci waxul mën na fa indi tension bu rëy Djidiack Diouf mi ñu doon tuumal trafiqué ay visa ak fraude ci ay titre de voyage ba tëye woon ko ci kaso bi l'Observateur nee nañu yoon ragal na ko deram justice setal na ko ba bàyyi ko mu dem muy moom di ndaw Sidi Koudikan secrétaire ci ambassade bu Italie ñeneen ñi ci des te ñu leen doon tudd ci coow li di Mamadou Mbaye ñu gën koo xam ci Petit Mbaye Diouf Babacar Diong Abdoulaye Diouf Kébé ak Kali Soumaré l'Observateur nee nañu ñoom la yoon daan ba tëj leen ñaari ati kaso yoo xam ne juróom benn weer yi la ñuy tëdd